daleen ak jàmm dalul Xarjata Tandian. Libération ne Xarjata Tandian mooy ndaw si bind lettre bu mucc ayib def ca kasepp Ousmane Sonko wax ne Ousmane Sonko mooy sàkku ci njiitul FAISE ñu dugal ko fa moom Xarjata nasaraan yu mucc ayib lay yu jub ak mbind mu jaar yoon. Ndaw si bàyyiwul dara ba ku deful ndànk di nga jàpp ne ilimaani jëwriñ yi di Ousmane Sonko moo bind lettre bi. Ndekete ndaw si am maaraabu moo ko digal ne ko boo defee lu ni mel dina dox moom it mu bind doxal boppam ba ca FAISE déposé ko fa. waaye yéenekaay bi nee na caméra surveillance yaa ko feeñal bi xore si caam amee xel ñaar ci ndaw si ci la ko saytoo ca primature boobee itam ci la xamee ni lettre bi wérul fi mu toll moom Xarjata jàpp nañ ko mu wax ba waxaale ki ko defaral cachet ba. Libération yéenekaay yokku ci ne Xarjata Tandian ca atum 2022 itam yóbbu woon nañ ko kaso ndax defar passeport yu baaxul bi yoon ñu jàppaat ko ci bind lettre bu baaxul. Libé ne Sonko itam bi mooy ñaari yoon ñuy jalgati ab signature am. lii quotidien mi bindoon xibaar bi démb xëy na dinu xibaar tey ne jàpp nañ Xarjata ngir faux et usage de faux pas sortir moom la ñu waxaat Mansour Faye ni ki démb. Vox Populi ne Mansour Faye démb delluwaat na ca aéroport international Blaise Diagne ne day tukki waaye bi la yoon Côte d'Ivoire di Abidjan la jëm. takk der ya fa nekk ne ko Mali sax mënoo faa dem ndax danoo jot ndigal ci kilifay réew mi ñoo ni fi mu toll mënoo génn réew mi. Le Quotidien ne teewaat nañ Mansour Faye ca aéroport. Source A ne Sóora kay fi mu toll daanaka ci kaso bu am biti la nekk. Mansour ne ba fii amul benn dossier bu nu ko tudd wala buñ koy woolu ci wàllu yoon. gaa yi ne ko ñoom daal ndigal lañu jot ca kaw muy yow mënoo génn kon demal nga toog. ci Tribune yéenekaay Mansour Faye ne lii dictature la te dina boole ji ca kanamu yoon. Direct News mel ni ko naan àdduna daal lépp ab jàngat la te fi ngay solo ak fi ngay simiko lu mu gaaw rafle xaj na fa. journal bi ne fi mu toll ñetti M yi di Macky Marème ak Mansour meloon ni buur ca yooya temps ci yii temps nag mu mel ne àdduna mooy wàcc ci seen kaw te it day mel ni mbir yi da leen di bëgg a dépassé. journal L'As ne ndax politique day bëgg a dépassé dàllinkoor yi fi nekkoon. yéenekaay bi xëy fesal nataalu Idrissa Seck président Abdou Diouf ak président Abdoulaye Wade nekk ñett ñoo xam ne ci politique kun mas ni xuux loo doon jàmbaar boo dawlu itam di nga gestu xool fa ñu toll. waaye tey yéenekaay bi nee na dafa mel ni leneen moo nekk ci seen kaw yoon moo ngi ci kaw Moustapha Diop. L'Observateur ne commission ad hoc ba taxawal nan ko ngir dindi mbalaanum kiir laayam. journal Futur Média bi ne commission boobee itam noppi nan ngir auditer ko moom Moustapha Diop. journal L'As ne talaata sax lan koy déglu. Source A ne Moustapha Diop moo ngi ci guddi gu bët setagul te aw turam li ko andi ci dossier bi moo di ne Tabaski Ngom ma nekk ca kaso ba juróom-ñaari téeméeri million ci xaalis CFA lañ ko tuumaal ci ak léexoor ak dëbbali njaa waaye ca mooma mbir turu Moustapha Diop da caa feeñ. Les Échos ne loolee moo waral ba juge yu premier ak 5e cabinet yu pôle judiciaire financier sàkku ñu simmi mbalaanum kiir laayam ba yoon mën a jote ci moom ki yoon jot ci moom ba noppi moo di Lat Diop. Direct News ne Lat Diop ay mbokkam ñoo ne dafa feebar ba sonn ca kaso bu Rëbës ga mu nekk li nekk te Walfadjri wax moo di ne njiitu réew mi di président Diomaye Faye daal day fal ba noppi gaay yi di contesté. journal Front de Terre bi ne lu ni mel dal na ko ca SNHLM CNRA ak ARP. ONAS coow la fa amoon ba yóbbaale docteur Cheikh Dieng jeexagul. lii Quotidien moom mi fi nekkoon directeur général ONAS di Cheikh Dieng ndekete plainte ba ko waa Vicas defoon gaay yi atte nañ ko ci lu mu yëgul tax ay jege ñaaleem di xataraayu Tribune ne aku partem Cheikh Dieng ci Vox Populi ne loolee du jàll te sax liy dëgg moo di na nguur gi defub audit ci juróom-benn téeméer ak juróom-ñett fukki milliards ci xaalis CFA yi nu dépensé ci inondation yi. émigration bi jeexagul. Le Quotidien ñetti téeméeri doomu aadama la takk der yi jàppe ca diggante Fimela ak Fatick gaalu ko loo ca lan tëggoon bëggoon a mbëkk utali biti réew. Tribune ne dëkk bu dëgër moo tax gaa yi bëggoon a ànd ak seeni jabar ak seeni doom génn réew mi waaye seeni pexe mujjewuta antu ca diggante Fimela ak Jiwaalo lañ leen jàppe Bayax jàppale leen jot na. L'Observateur reportage bu yaatu la def ca Bayax. journal Rue 15 angul ko nis bi ne Bayax askan wa fa yewoo nelawatuñu bayandoor ndax ay nit a nga fa di def loo xam ne moo raw bomb. L'Observateur ne lu doy waar moo fa xew. enquête yéen kay itam lu doy waar la gis ci tout tànk yi nekk ci mbedd yi. enquête bi enquête ca Saint-Louis di Ndar Géej la ko defee li Sénégal def Espagne neexule. Les Échos ne footballkat bi la di Assane Diaw te mu tànn équipe nationale bu Sénégal bàyyi équipe nationale bu Espagne loolee moo merloo ba futto entraîneur bu Espagne. Record xëy dinu wax kan mooy Assane Diaw. Ama Baldé mi ñëpp xam moom mbër la. L'Observateur ne sëll bu ndaw CNG suspendre nañ ko juróom-benn weer yoo xam ne ñaari weer ya du ca takk ngemb ñu takk jukku dellu Mbuur. L'Observateur ne lu doy waar moo fa am ab waxambaane ndogu jot mu doon sàcc lu mu ndogoo dugg ci magasin sàcc fa tàndarma ak ñaari canette ndekete canette ya sàngara la.